asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xam naa mbokk mi ñu ngi koy nuyu Omar Diallo ndeka moom ma ngi wax ci yeneen WhatsApp te naan dama amul jot waaye ba léegi maa ngi koy xaar waxtu pare rek pare na maa ngi nuyu Alioune Dieng bu baax a baax. waaw baax na de am na solo de waxtaan yu mu waxtaan ci Muhammad ibn Abdul Wahab waaye am na yu mu waroon a tudd te tudd ko xam naa dégg naa ko ci wax ji mu wax ne fi gën ci fi nit tëdd mooy baqiya déedéet fi gën ci fi nit tëdd mooy fi yonent bi tëdd sallallahu alayhi wa sallam moo tax boroom xam-xam yi di juuyoo di werante ci naan kaaba gi moo gën wala fi yonent bi tëdd moo gën ñu di ci werante waaw ñu di ci werante waaye yonent bi fi mu nekk bu fekkee tabaxuñ ko kon sayyidatuna Aïcha yonent bi biñ ko robee ci néeg sayyidatuna Aïcha néeg ba lan la woon xaa ak ndànd foy la woon kon loolu du ay wax loolu du ay wax loolu du ay wax léegi ñu ñëw ci Muhammad ibn Abdul Wahab ñu indi li ci waa ji bàyyi rek ndax xamoon naa ne moom wax ji li muy bari bari dana am yum ci bàyyi waaw wax ji li muy bari bari dana am lum ci bàyyi parce que bi mu naan mu ànd ak xaw ma kan buur bu ñuy wax xaw ma nan Saoudi moomu lan moo ko def buur waaye warul woon yam foofu parce que Muhammad ibn Abdul Wahab ak damay fàtte turu xaw ma nan alu Saoud moomi ak Master Hanfar ñett ñi ñoo def benn coalition xeex ba nangu màkk moo tax ci njëlbeenu mbiram moom Muhammad ibn Abdul Wahab xam nga jël na xam-xam ci boroomi xam-xami Màkka ak Madina ci ñu bari waaye boroom xam-xam yooyu yëpp dañ daan seetlu ci moom ak sànku akuk sànke waaw wa kaanu yatafarrasuuna fihi dalal wal idlal way juróom bi muy wax naan àndoon naag moom way juróom ku ko yàgg a ŋàññ la waaw daan ko moytuloo nit ñi waaw benn frère am bu ñuy wax Suleymaan taalif na benn téere di ko radd téere bi mu ngi tudd kitaabu sawaa'iq fi raddi ala al wahabiya waaw njalbeenu mbiram nag dafa soppoon xibaaru nit ñi daan woote ak yonant ku mel na Musaylimatul Kazzab ku mel na Sijaax ku mel na al aswad al ansi ku mel na Tulayha al asadi ak ñu demee noonu waaw léegi nag jihaad yi muy wax naan defoon na ko ñu ngi ko séqaloon kooku nag moom question la boo xam ne ñu xool ba xam jihaad yi ñu ngi ko séqaloon ndax di xeex ay jullit loolu moo tudd jihaad abadan loolu tuddul jihaad ndax ñi nga xam ne ñoo topp taarixul islam fil asril hadith biñ ko xoolee gis nañ ne wahabiyuuna yi amul benn barab ci àdduna bi boo xam ne taxaw nañ fa def jihaad kon Muhammad ibn Abdul Wahab lim doon def tuddul jihaad ay xeex la rek yoo xam ne ay jullit la ko doon séqal ngir jot ci fatwa bi Muhammad alu Saoud jot ci nguur gi Master Hanfar moom yóbbu ay rapport am mu ngoog xare yooyu juróom fukk la ak lu teg mi ngi commencé 1791 ba 1806 li kenn triqué wu ko lu wér la ci diggante boobu ci lañ nangu Makka nangu Jidda nangu Iraq fooye der yi fooye alal yi fooye bakkan yi ba Iraq am ñeenti at yoo xam ne mënuñoo aj si Makka Sham am ñetti at yoo xam ne mënuñoo aj si Makka Misra am ñetti at yoo xam ne mënuñoo aj si Makka lii képp ku lay nettali histoire Muhammad ibn Abdul Wahab te dib Wahab bi da ko naan ko tipp dagg ndax léegi dégg nga ngóor si léegi bi muy nettali téere yi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab bind na ko mu egg ci muxtasaru Zadul Maad ma ne waa lu ko ixtisaar Zadul Maad te ñu koo bàyyi woon mu toll na mu toll woon lu tax ñu ixtisaar ko génnee ca yéen ca génne loolu lu mat a seet la muxtasaru Zadul Maad naka noonu film bi waa ji daf koo sàcc li mu waroon a indi yëpp indiwu ko indiwu ko ndax juróom fukki xeex yi def na ko fukk ak ñett xaw ma fukk ak ñaar xaw ma lu mu ko defati di ci des mu tudd koy jihaad du jihaad waaw tudd na ko jihaad du jihaad mënul tudd jihaad
waaw mënu la tudd jihaad abadal abidina mënu la tudd jihaad ndax jullit ak jullit bu ñuy xeex loolu nuñ koy tuddee jihaad moo ay jullit la doon rey ay jullit la doon rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni seytaane xaddi na ñu di ko jaamoote fii ci aljaziratul arabiya kon naka la Muhammad ibn Abd Wahab di ñëwee fekk ñu di fa jaamu seytaane ndax dem ci ay bàmmeel di fa def ay tuur ak i xàmb yooyu jaamu seytaane la kon nu mu ko fa fekkee nañ dama xàmb sàngam ci barab sàngam Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko toj lu moo ko déjji kon defe naa loolu ay par loolu ak waxi naxa saxandang li am solo mooy ngóor si daal maa ngi koy xaar fii ci taqdisul ashxaas bi fil fikru suufi ki am jot bay wax ci yeneeni whatsapp di fa tontu yeneeni laaj nakaay fii ñu jàmmaarloo face à face waaw ñu def face à face ok